وصحبه وسلم. السلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Sam Mbaye tey jii dañuy sàkku ci yow nga leeral ñu ak lëf ci téere bi nga xam ne suñu mag bu baax bi suñu sëriñ bu baax bi sëriñ Ibrahima Mbaye yàlla yàggal taxawaayam ci sunu kanam moo ko taalif ci arab maanaam moo ko bind ci arab téere boobu nag li ko tax a jóg mooy wax aslëf ci karamaat Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye li tax mu ne wax aslëf karamaat Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye kenn mënu koo lim kenn mënu koo takk loolu moo tax téere boobu mu ngi tudd Murshidul Hayraan fi karamaati Rabbani Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye soo nappee nag ci leeral bi ñu leeral téere bi nga yokk ci yooyu itam lëf ci li nga xam ci Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye ndax Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye géej la boo fi woowoon ji nit tey ñu ko xam kenn ku ci ne mën naa wax ci moom ci ay xar baax ak i kiimaan loo xam ni morom ya duñ ko xam léegi daal wax ji jarul guddal lépp loo xam ni war nañ ko cee wax da nga ko ci wax bismillah barakallahu fiika wa fiina kàddu gaango yow sang bu tedd lépp lu ci mat a wax da nga ko wax barakallahu fiika wa fiina kàddu gaango bismillah dana ko laaj bu am maanaam te yu demee nii di waxtaan ci ay jikko ak dund ak defin gaa yu demee noonu dafa bokk ci xamle diine loolu moo tax Cheikh Ibrahima Mbaye bind lii ndax moom ci boppam gannaaw doom la ci muy wax ci moom dara mënu la def tabrir bu bind ci nii lu dul qasdu bi mu ci am te qasdu bi mooy daañu demee ne moom ñëpp daanañu wax ak di bind ci ndigalu seen borom ndax ñoom ay bunti xéewali yàlla la ñuy wax ne jaam yi dañ leen a war a xam ngir jëriñu ci ñoom buñ leen xamee sopp leen soo ku leen sopp ba nga jëriñu wax nañ ko ba tàyyi Cheikh Abdul Wahab Sharani bi mu bindee Lataiful Minan xéewal li ko suñu borom jagleel la ci doon bind ba téere ba daj waxu ko lu sant yàlla ñu wane ay karaama yi ko suñu borom defal daana gisit ne Cheikh Ahmadou Bamba kon radiyallahu anhu an wax na ci xasaa idam yu bari yoo xam ne sant yàlla ak yonent bi la sant xéewal suñu borom ñi nga xam ne moom la ñuy wax karaama nag karaama dafa wuteeg mu'jiza wuteeg xiram mu'jiza day li mu wuteeg karaama dafay ànd ak taxaddi maanaam ku mën lii na def kenn du ko mën mukk ndax bu ko keneen mënee day wane ne ci yàlla yónni ko moom mi yàlla yónni mu ñëw ne yàlla mu yónni mu ne ko luy sa firnde mu ne kéemtaan ji mu ma jox loolu teg ne keneen waru koo mën bu doonte defoon na loo xam ne nit ñi sax waroon nañ ko mën it dootuñu ko mën mukk taxaddi boobu nag moo dul am ci karaama karaama moom jaam bi suñu borom bëgg la tànnal ko boppam terale ko ay kéemtaan la mu ko terale mën na koo terale keneen itam te moom itam dara waru ko ci lu dul sant boromam rek waaye du ko def benn taxaddi karaama nag sax taxul ci gaa yi deme ne moom muy li ñu gën a naw ci lu suñu borom def la ci jëfam rek waaye moom ay mbiram sax boo ko seetee ci karaama yi mu def rek da nga ko teg soo xam ne weesu na sa lool ndax karaama mu ngi demee ni li ñuy wax naan loo tuuru rek lu fees andaar gi fees ba ay pepp di rot noonu rek la ca demee te li mu ci def lépp li ñu ci xam bu ñu ko ci seetee lu néew la cay doon li ñu ci xam li nga ci xam ne daañu ko fàttali ci ba di ko bind lu néew la ca rafet na nag bind ko nit ñi xam ko rafet na it waxtaani ko ñoom ñu dégg ko ndax gannaaw ci arab la ñu ko bind te ñëpp itam dégguñu arab te ñëpp war a jëriñu ci Cheikh Ahmadul Kabir radiyallahu anhu wa ardah wa tawallahu wa hafizahu wa ana bi war nañ ko waxtaane mu tàmbali karamaat yooyu nga xam ne suñu borom ci dogalam bi dogal na ko ci moom nettali góor bu ñu doon wax Ahmadu Maam
muy nekk boo xam ne moom ci boppam moo ko ci moom la ko sëriñ bi jëlee la bind ko mais moom waajuram bu jigéen dafa tawatoon moom Amadou Mam moomu tawat joojee mooy ba nga xam ne ci la fi jógee ba mu yónnee ci sëñ bi ngir mu ñaanal ko mu wér ndaw la agsi wax ko lañ ko yónni woon sëñ bi daf koo jox càngaay ak nit ko lañ xam lañ daal ak li nga xam ne daal daañu ko def ci ku gaañu waaye ñaanalu ko wér ndax xam na ne booba digam jeex na ba kooka delloo it fekk ko mu gaañu kon boobu xamoon na xel ne ci digam dafa jeex loolu du téemaan ci foofu nit ku demee ni ci moom ndax nit koo xam ne sa taalibe da ngay xam ñoom ñëpp nu ñu mën a toll seeni tur seeni sant waxtu bu ñu juddoo ak la ñuy dund ak seen bërëb ci àjjana kenn ku ci diggam mat du la jaaxal lu yomb lay doon ci ñoom ci yow mu ne am na taalibeem bu ñuy wax Ablaye Seen dëkkoon ci Saalum loolu mas naa ñëw ci sëriñ bi maanaam Cheikh Ahmadou Bamba ba mu ñëwee ci moom ba waxtaaneeg moom ay mbiram sax falam fa sax maam Cheikh ñii ñëw fa fekk waxtaane nag moom ay mbiram ba noppi mu ñëwee dal di wax sëñ Touba ni ko ana sama murid bi maanaam sama taalibe bi nekk fi yow mu ne ko mu ngi nii mu daal ne ko ay toppal ci man ñu dem loolu itam sëñ Mbay ko ñu daan jàngal alxuraan parce que lu ko nettali ne moom it noonu la mbiram demee ci sëñ Touba la njëkkoon a jokku nee na bu ko fekkee def na ko ñëwal ñu dem yow doo waayu sëñ Touba sama waay nga loolu moom moo ko daan nettali ñu dégg kon ñoom ñaar ñëpp mën naa am ak ñeneen ñu néegu loolu moo leen boole Cheikh am na sax taalibe sëñ Jaañ nii moom dafa nekk lu xaw a demee noonu ci sëñ Jaañ waaye moom lan ma wax nee na ci sëñ Jaañ la ko nangoo yàlla xam wérut wala ko ñàkk wéram waaye moom daf demat sëñ Jaañ ne ko ba mu amee nangami weer ci biirum ndeyam la jëbbu woon ci sëñ Tuuba wax na ne yaayam siyaare woon na sëñ Tuuba mu jox ko xaw ma ñetti doomu gerte xaw ma juróom benn doomu gerte jàppatuma ko ñu ko boo demee ba waxtu sàngam na nga lekk benn bi boo demee te ba biir sàngam nga lekk benn bi boo demee biir sàngam ci waxtaan wu xaw a gudd ba nu mu demee ba nu mu ñëwee ci Cheikh sëñ bi sëñ Ibrahima Mbaye nii daal di nekk ni ñu jógee ci xel ma mun wax léegi xasida boo xam ne sëñ Modou Bousso doomu sëñ Mbacke Bousso moo ko waxoon waxtu nga xamee ne sëñ bi muy maam Cheikh Mbaye dafa demoon ne gëne la wala boog feneen la ko fekk li gën a not daal ci suma njort moo di gëne ndax dafa daan def ci at yooyee at mu ne génn wëndeelu tuuti dellu si ci diggante boobu la fekk fa ko fekk ba mu wax xasida gi bushra lana lama ataana al aylamu bahrul maarif wal malaadu laham الشيخ أحمد من أقر بسبه أدرى مشائخ عصره وهم جمع الشريعة والحقيقة موضحا سنن المشائخ قبله يعلم فرحت بلاد الغرب ذا وتباشرت بقدومكم في حفظ عيش دمتم أهلا وسهلا بالإمام ومرحبا بقدومه طوبى لنا إذ يقدم ما ساق لي هذه الزيارة جهرة في منزلي إلا القضاء المبرم شكرا له ما دمت حيا طالبا منكم دعا حالي يرم وينعم kii itam nga xam ne xëy na sax jaxasoon ak sëñ bi jëmewul noonu waaye doomu sëñ Mbàkke Buso la te jàng na ba toll fii mu toll sëñ Mbàkke Buso am na gise yu mu gisee ak sëñ bi am na jaxasoo yu mu jaxasoo ak moom ci moom la xamee lu néew li mu xam ci sëñ bi li mu ci xam li muy néew néew xasida ji wane na ne mu ngi ci bind loo xam ne ku ko dégg it xam ne dégg na ko ci ku xam ak lëf ci sëñ bi ndax mu ngi ne bushra lana lamma ataana al aylamu bahrul maarif wal malaazu lafhamu am na lu mbëpp ba nga xamee ne géej
gu amul tàkk bi ñëw na si nun mu ne géejub may la te mooy wéeruwaay bi gën a màgg te kooku Cheikh Ahmadu moom mu ne man aqarra bi sabtihi adra masaayixi asri wa hum te gën a xam ci ñoom jamonoom nangoon ne moo jiitu ñëpp mu ne ndax moom boole na sharia ak xaqiqa te muy leeral itam ngirum sëriñ si ko jiitu woon di ko leeral te di ko xamle mu ne réew yi soowu yëpp bég nañu te ñu ngi bégalante ngir ñëw bu ñu ñëw muy ñaan na yal na ngeen sax ci dund gu neex gu teey gu barkeel mel na def li nga wax lintifaat dellu nag mel na sëñ bi ci boppam lay waxal di ko dalal ñu dalale gan ahlan wa sahlan bil iman wa marhaban bi qudumihi wa ba'dana ajaqtum ahlan wa sahlan arab daf koo wax maanaam atayta ahlan maanaam dikk nga fi ñoo xam ne sañuñ nañ waxta sahlan yaa ngi jaar ci suuf su tàlli maanaam jaaruloo ci yéeguloo ci dëkk jaaruloo ci suuf soo xam ne su ñagas la loolu ci waxinu arab mooy dikk nga soo xam ne lu la neex nga fiy def lu la neex nga fiy wax ni ko sa kër lépp lu la neex it nga fiy defal moom la ñu fiy waxal bil imaam yi maanaam imaam boobu moom lay waxal wa marhaban maanaam ak yaatal la loolu lépp bi quduumihi ahlan wa sahlan bil imaam wa marhaban bi quduumihi mu daal di gestu di wane di kub limaan jooju ne ak texe la ci ñoom mu ne tuuba lanaa istaqsimu ak texe la bu ñu ñeel waxtu ñu gisee ci ñun mu ne nag maa saaqali haadihi ziyaaratu jahratan fi manzili illa al-qadaa mudradu mu ne man daal siyaare ji nga xam ne yàlla xéewale na ma ko ci sama biir kër boo xam ne damaa waroon a takki fas wala may duggee oto wala saxaar di ziyaare ji par dégg nga am ziyaare googu ci sama biir kër mu ne loolu daal li ma ko may lu dul dogal suñu borom bu xereñ bi rek moo ma ko indil noonu nag mu ngi koy sant mu ngi sant dogal boobu feeg mu ngi dund waaye mu ngi sàkk nit ci sëriñ boobu ñaan koo xam ne day yéwénal mbiram te di ko xéwal mu ngi nekk li ci beneen karaama mu ne bokk na ci ay kéemaanam jigéen joo xam ne mu ngi tudd Faatimata bint Saaxewar Jóob mu ne Faatimata Jóob moom daan jàng alxuraan di ko jàngale ay xale ñooñu dafa mos a gént ku ko naan ki góor bi nga xam ne moo lay amee maanaam mooy doon sa borom kër moo gën ci Muhammad yi ci jamonoom mu ne ba mu yeewoo mu ñàkk li gént googu ne baayam ne ko kon nag nan dem Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mu ne ba mu demee ba àgg fa mu ñàkk li ko mbiram ñàkk li ko gént bi mu ne kon nga dem ci kër jigéen ñi toog dañ fa toog mu ne dañ fa amee diir ba nga xam ne diir ba soog yàlla mu ne sëriñ ba ñëw fa suñ bi ne tarjumaan benn bis mu ne Cheikhul Xadim dal di yónnee woolu jigéen jëf ak baayam ba ñu teewee mu ne dem kii la leen suñu borom booleel kii moo fi ngeen doon sàkku mu ne loolu mooy sababu may gi mu ne Ahmadu moom mu ñu waxoon léegi xam nga Ahmadu maan mu ne nekk li na ma ne feebar na feebar bu méttee ba nga xam ne daal sopp na dee mu ne mbokkam ma rakkam wala magam ci góor daal yónnee benn télégramme yónnee ko sëñ bi ngir di ko xamal ne jóge na fi mbokk moomu daal faat na mu ne da nga xam ne jàngal nañ ko télégramme bi moom sëñ bi ne ko dee na mu ne déedéet deewul dafa jege dee rek waaye deewul mu ne waaye it fekk na it noonu la demee deewul woon booba mu ne dafay bokk na ci kéemaanam nee na moom ñu bind téere bi li tax ñu tudde ko Ibrahima Xalil mu ne waajuram dafa gis Sayyidina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci kaw asamaan yi ñoom ñaar mu xamal ko am mbóot nee na mu fasanteeg moom foofu wëllëre ne ko bu amee doom dina ko ko tudde am na man ñëpp moo ma sa nekk li ci xisa boobu ne Cheikh ci boppam moom nee na moo ne ko dama déewut al ismul azim la azam
ba suñu borom xamal ma ko am na xaraf yu ma ca lënt nee na ma ittewoo xam ko nee na mu dajeeg Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci sidratul muntaha nee na mu xamal ma la ci lëntoon ba noppi ñaanal ma ne ma yàlla na nga yokk ci suñu borom nee na mu jaaxal ma loolu man nan laa yokkootee ci suñu borom nee na ñu toog ba xaw ma ca déwén xaw ma bu beneen jamono nee na ma dajanteeg moom fekk yokku naa ci suñu borom ñu toll ne asamaan diggante asamaan ak suuf nee na foofu moom ma fasantee mu wëlale nee na su ma amee doom tuddee ko loolu am na ku ma ko nekk man nii na ci lan moom la ko nangoon mën itam mu nekk li moom sëriñ bi bind téere bi ne Alhaji Malick Sy xisa bu bëgg mas naa koy dégg kooka xaw ma dafa jaawale xaw ma moom Alhaji Masamba Soxna la waxoon loolu nekk li woon ne bi muy aji mu ne tàggoo naag sëñ Mbàkke Buso kooku yóbbante ko ab nuyoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko boo demee fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dama ko nuyul ñu ne diggante bi sëriñ bi fekk moom ba mu tàggoog moom waxu ko loolu mu fàtt ci seet sëñ Mbàkke Buso ne ko man de yow de dangay yónnee alhaaji diw ma la nuyul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ma yedd ne ma yow de Mbàkke Buso yónnee na ci man nuyoo te yónnee ma ci man nuyoo ñu tax mu ne sëñ Mbàkke Buso yëpp daal di waaru ci loolu ndax moom ba mu koy waxanteeg Alaaji Maalik wala Alaaji Masamba sax nee na boobu kenn nekku fa ñu soog nekk li ko loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax loolu itam buñ ko seetee di doon kéemaan ndax gis nañ ñu bari ñoo xam ne sax xëy na àgguñu fi ñu àgg te jëfante nañoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu bari yoo xam ne ba tey moo gën a kéemaane loolu mooy li ma leen waxoon ni leen karaama lu néew lañ ci xam ñun luñ ci xam lu néew lañ ci fàttaliku luñ ci fàttaliku yu néew lañ ciy wax daa am na ci yoo xam ne moom sax duggul mu feeñ yenn yi moo koy nëbbal boppam waaleykum salaam waaw maa ngi wax ne si soxna si nga xam ne ci Mbàkke bu fay yóbbante ci Alaaji boobu mu nuyul ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu demee Madina te moom yónneewu ko ak numéro yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ci yedd mooy gis sëñ Mbàkke bu di ko nekk li mu loolu di kéemaan bu defe na moom ndax bu seetee ne Cheikh Abul Abbas al Mursi nee na la yaxtajaba anni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam saatan ma adadtu nafsi min al muslimina ñeen ñu ne dafa ne ma adadtu nafsi min al rijali su ma toogoon benn waxtu bu ma mënula gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek du ma jàpp ne sax jullit laa kon daana gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu bu ko neexee loolu ñoom ñëpp daanaka ñoom ñëpp wax nañ ko ñu ko ci wax ak ñu ko ci waxul ñëpp te àgg ca xam nañu dañ ko di am bis fi ñu toll Cheikh Abdul Aziz Dabakh du ko Ahmad ibn Mubarak dee laaj mu di ko wax laaj na ko laaj boo xam dafa ne xaw ma ko de waaye bu subaa dinaa la ko wax danaa ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na jenn ay alxuraan yoo xam ne dañu koy firi dafa ne nii laa déggoon de yonent bi firee ko démb kon nag tasawuf noonu wàll yu feeg gisagul yonent sallallahu alayhi wasallam jaxaran rek ci lu dul gént weesugul yàqule waaye bu ko gisee weesu na yàqule waaye loolu yëpp gis koy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitu na ngay àgg ci martaba mushahada waxuma la tamkin waxuma la maanaam jiitu na sax shuhud bala ngay àgg ci shuhud bala ngay àgg ci mushahada waxuma laa di àgg ci tamkin wala baqa fekk na da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bare loolu bu ñu ko dee nekk li ci taarixul islam dana bari xew-xew yi ci aju lool te dana tax kon loolu xajul ci cadre waxtaan yi nga xam ne moom la ñu waxtaanee ci téere bi sëñ Ibra bind ci sëñ bi mu nekk li beneen xabaar beneen karaama it bañ a fàttali ma waxoon journée karaama yi du doon dara ci ñoom duñ ko sàkku duñ ko wut du leen neex sax li gën a bari ci jamono yi waaye lu suñu borom di def fekk la noonu waaye itam sunna la ndax bu ñu seetee ne xulafaawul arbaa ñoom ñëpp kenn ku ci nekk def na karaama boo xam ne ñoom xam nañ ne ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar ba seen yar mat la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addabani rabbi fa ahsana ta'dibi suñu borom yar na ma te matal na sama yar rafetal na sama yar noonu la itam la yare sahaaba yi sidna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bi muy gaañu tey dénk sayyidatuna Aïcha ne ko li ma am bariwul na ngeen ko séddoo ci ne l'islam séddalee miraas ñii ñaari jigéen yéen rek ak ñaari góor
fekk booba ñaari doom ñu góor la am ak Sayyidatuna Aïcha rek di jigéen mu ne ko déet man kay kenn la man maay jigéen bi mu ne ko sa yaay ki muy ëmb ku jigéen la te loolu boobu daanaka tax kenn xamul ëmb na wala ëmbul Sidna Abubakar wax ko am na Sidna Omar moom itam ci xabaar yu bari yu mën a takk yu ñu limaale ci yu bokk la li ñu limaale ci muwafaqaat radiyallahu anhu xadiisu Saariya mu naan yaa Saariyatul Jabala ku nekk dégg na ko bu dee Sidna Usmaan itam yu bari lañu solo ci mbirum kashfu am na benn wafd maanaam délégation bu jóge Yaman bi ñu ñëwee ci bi nuyu Sidna Usmaan bi ñuy dugg am na benn waa ji dugg mu ne yadxulu ahadukum wa fi aynihi asaru zina am na ci yéen kuy dugg te bëtam jeexitu njaaloo nekk ci ñu ne ko awax ñun baa dana bu ndax dafa am